yaa ngi ci góor jigéen yaa ngi ci faramason bi sa mujj day ñaaw. góor jigéen baaxul dafa araam ittifaqan képp kuy def góor jigéen boo dem ba bugg a dee sa awra dafay génn ci ginnaaw comme hémorroïde dafay gudd mel ni béjjén. képp kuy def góor jigéen yàlla def la ngay góor ngay jébbal sa bopp mel ni jigéen nga ñuy seeg yow boo demee ba nekk ci sukuraat sa gannaaw kër dafay génn gudd mel ni hémorroïde daal di mel ni béjjén borom di yuuxu duñu mën a xam lan la mu yàq càngaayam yëpp. mbokk yi alal bi yaa ngi ko bàyyi àddina alal góor jigéen keneen mi ngi koy lekk te du ci am bàkkaar parce que moom liggéeyu ko yow yaa duggoon ci lu bom lii ngir am ay millions te yaa ngi dem yaa ngi wàcc ci étage bi moomatoo ko te ci góor jigéen nga ko amee 4x4 bi gaare nga ko dootoo ko duggati mu alal gu lewadi la sa poulailler bi ci góor jigéen nga ko amee sa maraîchage bi ci góor jigéen nga ko amee mbokk yi fan la ñu jëm yaa rabbi ah yu ni mel bu dee jigéen la mooy jigéen góor kooku bu dee ba bugg a dee bët bi dafay soppeeku bëti doomi aadama horizontal la waaye kuy def jigéen góor bu dee bay dee bët yi dafay wëlbateeku nekk vertical moo taxaw ni comme drapeau Sénégal gisoo dafa niroog drapeau bu Ghana vert jaune rouge mu am biddiw Sénégal biddiw bu vert la Ghana biddiw bu ñuul black star ah black star ci anglais mooy biddiw bu ñuul bu dee bu Sénégal la mooy green star biddiw bu vert waaye drapeau Sénégal dafa nekk vertical drapeau Ghana dafa nekk horizontal comme pied bi vertical la waaye bi galanu horizontal la bëti doomi aadama dafa galanu diggante bakkan ak nopp waaye bu dee jigéen góor la buy dee bët bi dafay wëlbateeku ndax ba muy def ay caay-caayam di bànneexu dafay yegg foo xam ne ci biir bànneex li muy bëgg ci bànneex du ko mën a am bu dul ci góor deret gi départ mooy wàcc ci kaw jëm bu demee ba bugg a dee day fekk ci di nekk ci jëm daal di rëcc. ana lan moo jar di mbokk yi yaa ngi ni tëdd ci kaw lal bi yaa ngi ko doon nëbb tey feeñ nga sa bët soppeeku na ñi lay jullee ñi lay sang ñëpp dinañ xam ne ndeke kii ku bon la woon ndeke paa bi nekkoon ci koñ bi fii borom 4x4 bi nii ndeke ministre bi ndeke député bi góor jigéen la woon seetal awram bi ni mu génne ki lay sang jéppi na la ki lay jullee jéppi na la néew bu gàccew mi ngi noonu la yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag lobby bi moo am ci àddina bi kaay ma may la visa nga nekk góor jigéen kaay ma may la visa nga nekk franc-maçon kaay ma jox la ay milliards lii bul ko waxati kaay ma defal la nangam sëriñ nga bul waxati aaya yi kaay ma jox la nangam kaay ñu tabaxal la juma kaay ñu may la 4x4 kaay ñu may la nangam 4x4 yi fii nga koy bàyyi